mi Bassirou Diomaye Faye la Madiambal Diagne amel na facture 400 millions waa King Fahd ndax tëdd ba mu fa tëddoon moo ko waa këram bi muy doog a falu nekk président te demagul woon ca palais ba loolu nag ñoom daal di nañu koy weddi ni xamuñu fan la xibaar bi jóge directeuru King Fahd di Pierre Mbow lañ ciy déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Mouhamadou Abba Bayo. lu ma la mën a wax mooy xaw ma fu mu jëlee information boobu wante lu ma la mën a wax mooy président Bassirou Diomaye Faye amelul dërëm King Fahd Palace man nee naa la xaw ma fu mu jëlee information boobu wante lu ma la mën a wax lu ma la mën a confirmer mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amelul dërëm wala 15 King Fahd Palace ci njëlbeen wax naa la ko ba nga ma contacter aussi wax naa la ko nee naa la président ci gàttal amelul 15 King Fahd Palace. mi Bassirou Diomaye Faye la Madiambal Diagne amel na facture 400 millions waa King Fahd ndax tëdd ba mu fa tëddoon moo ko waa këram bi muy doog a falu nekk président te demagul woon ca palais ba loolu nag ñoom daal di nañu koy weddi ni xamuñu fan la xibaar bi jóge directeuru King Fahd di Pierre Mbow lañ ciy déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Mouhamadou Abba Bayo. lu ma la mën a wax mooy xaw ma fu mu jëlee information boobu wante lu ma la mën a wax mooy président Bassirou Diomaye Faye amelul dërëm King Fahd Palace man nee naa la xaw ma fu mu jëlee information boobu wante lu ma la mën a wax lu ma la mën a confirmer mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amelul dërëm wala 15 King Fahd Palace ci njëlbeen wax naa la ko ba nga ma contacter aussi wax naa la ko nee naa la président ci gàttal amelul 15 King Fahd Palace. mi Bassirou Diomaye Faye la Madiambal Diagne amel na facture 400 millions waa King Fahd ndax tëdd ba mu fa tëddoon moo ko waa këram millions waa King Fahd falu nekk président te demagul woon ca palais ba loolu nag ñoom daal di nañu koy weddi ni xamuñu fan la xibaar bi jóge daal di nañu koy weddi ni xamuñu fan la xibaar bi jóge ci déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Mouhamadou Abba Bayo lañ ci déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Mouhamadou Abba Bayo.